jaajëfal nañu leen bu bee li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doole kii di président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye nag daal dinañ koy xaar ni ki tey foofu ca diwaan bu Guinée Bissau mu daal di fay amal nag ab tukki nemmeeku neel liggéey ak xaritoo bi nga xamante ne rek daal dinay dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau ginnaaw ay temps yi nga xamante ne rek daal dina fay yegg si kii di président de la république foofu ca diwaan bu Guinée Bissau moom chef de l'état bi nag daal dinay def ab jàkkaarloo ak naataango président bu Guinée Bissau bi ginnaaw nag réunion bi nga xamante ne rek dox na ci seen diggante ñeel délégation yi nga xamante ne rek ñoom ñoo fa nekkoon di waxtaan nag ci sujet ngir renforcer maanaam gën a dëgëral relation bi dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau mu nekk nag ay axes yoo xamante ne rek dafa ñeel lii di coopération da dinañ ko cay waxtaanee ba noppi rek waxtaanee fa lépp loo xamante ne rek échange la maanaam jokkalante jëmale nag ci wàllu mbay meek napp mi ak formation daal dinañ fay waxtaanee nag ñeel expérience yi nga xamante ne rek am nañ ko ak ay stratégie ba génnee rek ñaari réew yi ci ab ndóol di kat bi nga xamante ne rek jot nañ ko fa waxtaanee bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wax ci enquête approfondie bu jëm ñaajo nekk zone spéciale nag ñeel scandale yi nga xamante ne rek ñu ngi ko fay gis ak yenn ci ramification yi nga xamante ne rek mafia bu 1-2 bi agence bu promotion des sites industriels ñu dippee ko approfondie nag daal dinay waxtaanee rek ci seen biir mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafa laali ak lii di koppar ginnaaw nag biñ leen installé ba noppi rek gis nañ ne nag am na benn mafia boo xamante ne rek daal dinañ ko ci soupçonné waral rek ci directeur général bii di wéy ci turu Mohamed Ba nekk chef d'orchestre moom ci jëmmi boppam rek dañu wax ne rek dafa ànd ak complicité ak ñenn agent yoo xamante ne rek jot nañ leen di placé am na ci ñoo xamante ne nag ñoom ak ñoom ñoo bokk maanaam daal ñoo bokk benn famille bi ñi lañ ci def nag ay chinois lañ ginnaaw cabinet bu nu mel nag daal dinay def ab jege ci diggante xarit yi ak maire yi nga xamante ne rek ñoom ñoo jugee ko ci département bu Nioro ay investigation nag jamono ji daal dinañ koy ubbi rek ngir xool naka la ñuy def ba daal di saafara mbir mu nu mel wala ñu indi ci ay leeral ginnaaw nag biñ leen dénoncé lu bëri ci ab période boo xamante ne rek boobu ak léegi toll na ci fanweeri fan moo tax rek jamono ji nag coow li dina kuraalal ci boobulee milieu du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes